manam kalin ki nak waxne kiñ waxne domam mo violetam waxna wala ma fatali wat len teranga wi nga xamne nak manam kalin nek su kon indi nako ginaaw bebe nak dafa fa senene xal kon yaayi les mamans chaque semaine kon jappal ne lu ci tolo fukki soxna ak juroom yor seeni bebe nak di len jëndal kalin nek ci di danañ len neexal fuk ak juroom la ci ay yaay boy yo xamne nak semaine bu ne ñom ñep danañ len jox kon ku ci nek 50000 francs 5 boutique yi tamit danañ len neexal bu baaxa baax kalin nek nak demal fekk ko gaaw ci Auchan moy attaque hyper exclusif ak EDK oil deng lolu alaaj buñu démé rek dinañ ko fa mëna fekk dembaka ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax mom EDK oil diko ñaanal tamit yalla guddal fanam deugural taxawayam bu baaxa baax gis nañ ko taxawayam ci bir jeuni aywa alaaj legi ñu ki de neena mam jaar waaw dañu am association des célibataires waaw nénañu vraiment dal mënutuñu ko sip dinañu ñew teus pour ñu enregistrer len ci kan lañuy jaar mën len ñew len awa ñu ñew ñu ñew célébrité yu jigéen yi néna voilà d'accord bu ñu ñew rek inshallah nañ leen jappalé bu baaxa baax tégal leen ko comme ça ñi nga xamné tam ay célébrité yu goor lañu yalla mëna ci dogal la gën nunun voilà légui simère ah li ñepp doon xaar nak yexsi na muy mu dëkk mënum tudati kërma jañ kërma jañ fa lañ wax né fa la viol ba xewé man nak ki li wax yépp alaaj duma ci sax jaarat comme numay def ci test bi dama koy bayyi rek mom mi nga xamné mom moy papaay xalé bu goor biñ né mom mo violé expliquer ñu ñomit sen version du non da yo nonu la waaw ay wa sumer señ bi man mang tuddo kassa gay mang dekk it keur ma jaay mais dafa am luma deg ci bir émission test té it mbir mi lu ci bare umpuma may djéggolu it nak ñan population sénégal bëpp képp ku koy deg ak ni ko waxé ci bir test sarongoñ touruna ak kumu mant doon mais yow yaay kan sax ba tax ngay djéggalu man dé xalé bi papam ak sama papa maga grak lañu ño bokk benn dekk motax émission bi mo déggé ñu ci wax ak nañu waxé ñu ni papay xalé bi mo wax lolo tax mani dét mbir mi monta démé nonu ndax mbir mi bamu amé papay xalé bi ci bopam bi ñu ñëwé gendarmerie mo tok ma tok imamu dekk bi tok chef de village bi tok ñu waxtaan ci biir muni ma xalé bi kat dafa xawa jagati ndax bobu ba légui day ngissaan bi mi ngissaan na ci la ko laaj ñu bu ko door muni tali la dafa egg ci kaw mbiri egg ci kaw nak xawma ndax man wolu sama ndey jor bay wolu suma chamoy bañu toge ba ci bir mom moni liko de problème moy frais yi mu ci def nan la koy jotate ñu waxtaan ci lolo ba jubo ci frais yi nu mu koy jotate muni kon nañu xaar commandant bi mu ñew man de bayina luma jappo ndax xamu woni xalé bi fi la dekk te man xamna ni xalé bi wëru ñu tok imam wara julli ci juma ñu ko demal yow nga jité ji ñun ñu tok xaar commandant commandant dem ñani ñu gis adjoint bi ni momit manu joxe ben ndigal dañ ko fe tek ndaw la commandant bi mu ñëwé ñu wax ba paré mu ni mom su ngeen bayé mom bu ngeen bayé man mi nga xamanteni bi man la fi yoon tek duma bayyi tay duma bayyi ëlëk maniko looloy dëgg ci la jëlé xalé bi mu yobbu ñaarël bi limay bëgg wax aduna bi ñu dégg ko ay armel kenn mënu ko téré kenn ñu armel yi julit ñu bokk dëkk ba bayam toujours ma nga ci jakkaja su ne dañoo toog ba diko téré jakkay dëkk ba wax dëgg yalla mère ñew rek muy waxe nonu te kum doon yawit di yow liko dal metti na trop suma daloon nit ni mu réagiré nonu lay réagiré waye ma xamal askan wi mbir mi ñun téré wuñu kenn jakka téré wuñu kenn armel commandant brigade bet dañ ko sant gërëm ko ndax mbir mi bo mu amé bañu togué enrancé ci biir dafa taxaw ni du ci dal tay du ci dal ëlëk mom day def ligéyam ñuy rafet lu ligéyam ñettel bi ñu ni dañ ko andir convocation muy xéer ak ñoko andi gendarme ba ko jël ci il est compétent ba mu ñëwé da ko fekk ci lotissement ba jël ko andil ko ndiatigem dox def ligéyam mais xéx amu fa lenen amu fa liñ wax ni dafa jël bar de fer di songu wajé ak yoyep xéx bobu lu amul lolu mom lima la bëgg léral té dila ko léral moy gendarme bi ko jëli won mo ngi brigade mbour ku ko dem laaj ko mu xamni lolu amut xéx amu fa ñaarel bi ñu ni ñom famille bi dañoo am doole dañoo am xaaliss dedet fi rew mi yoon rek mo fi ne waxuñu waxi xaaliss waxuñu waxi doole ku fi am doole ba tassé ak bour wala nga tassé ak jinné sa doole reer la so fi amé xaaliss ba tassé ak bour wala nga tassé ak jinné sa xaaliss reer la loolu ñu wax dal mom lay démentir xamal leen ni dëkk ba loolu ñu fa wax amut ndax ñun dañoo am suñu dëkk tabax suñu morgue suñu jakkaak suñu nutet néna ñom sax jumaaje buñ fa ñëw dañ leen fa téré amul ñu ni jaale jeewuñu ko demuñu fa imam bi doon dox intervention bi te commandant bañ imam dem na fa chef de village dem fa waaw population sénégal nak jamo du xalé bu goor bi ñuy tej nak mom ndax dem nañ fa
njabotu xale bu goor bi ñu tej ben ci man man newuma fi ma ngi dogo ñew bima déggé né xale bi gañu na tax dañ ma wo dima wax émission bi loolu la taxaw tay ji diko démentir ma wo magam laaj ko munima ñom imam demon lañ fa ak chef de village bi te ci jakkay dekk ba ci lañ ko taggé yow sa léral yépp dal jëmul ci ndax viol bi amna ak amul ak yoy yépp mais yow dal li nga bëgg léral moy dal xex biñu wax nonu amu fa te yitt ci ciow dal amul seen digënté ak ñi nga xamné ñom ño jur xalé bu jigeen mbir viol manuma ci wax koku yoon moy def ligéyam ndax woluuma sama loxop jamoñ bay wolu bu nday yor bañuy wax viol dama ja dégagé wu papam laal ko ni yow xalé bi nañ lañ ko mëna violé mu dox presque le 1 km 5 ñew fi munima no lolé yagna maniko mais analyse yi ngay def hôpital lutax munima xawma biir bi mo am problème ñu opérer xalé bi mu faf gañu kon xalé bi biñ ko opérer lan lañ ko doon opérer biir bi wala kanam gi wax deug ni yalla ti mom mako bañuy opérer awma ci xam xamit lama ci mëna wax dal bayu xalé bi ci bopam ma tok mu tok munima xalé bi dafa doon def analyse maniko xana du viol munima xalé bi def biir bi moy am problème mais bima ko geurbele laaj ko ci lama xamal nima tali moma def li tali moy xale bu goor biñu tej moy xale bu goor biñu defere tay lolou dal la beggona president ba pare di djegelu population bi ndax barki dembu ak dembu bima degge mbir mi même pire marché bi bu mo fi jare nit ñi ñu ci bare damay rombu ñu yor seeni legat di joy ñi tok seeni magasin di joy lolou il faut ko ma djegelu ci askan wi mbiri viol nak man xawma amna xam wa mais ki nga xamne mom lañ djinn mom mo violé mom nga ni yorul ya lool nga ma waxon sank non koko wax deug ni yalla ñun famille bi ci bopam xam nañ ni andul ak sagom lolou mom ñun leer nañ tay fa mako tek moy mas nañ ko japp ben mbamum jambour bu mu jëlone biko commandant ba laaje ben bëss muy mbamum jomay dafa jël fudon mbam mi wax mu ni dama ñu xamé 3 fée yoy daal def nako te wax deug yalla ba mu ci do ba légui ni mu melni la mel lolou jubati du dof lolou jubati la non man lolou la wax ci xel mi dem waye mos mako gis ci yenn yi sérieusement mais ci walu xel mu dem manam xam xel mu dem mi mbami bu ko jëlé fudden ko rek lolu sa di wone ni dafa bëggoon mu neub ko kay amna xel non lolu ki nit du ko def ndax kër yi ño takalo man nak défendruma kenn mbir bu nekké ci yoon ma ngay def ligéyam ndax it nak ka am xel ba def lolu mom ak yalla lima bok ak mom da man taxawuma di défendre kenn population dal bi nga xamanteni bi dund ak ñom lay taxaw ni lu djéggelu ndax rango yu touru barki dembu ci wax joju ñu wax te demewut non mom lay wax mais mbiru viol nak manuma ci wax ndax fekkewuma xawmu Aladi xaaral ma ñew ak sama li